أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا مولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وكي باي خاص seen jotaay Al-Bidaaya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen ñaan subhanahu wa taala boole ñu ko dellu si nañu bari yoon seen jotaay Al-Bidaaya ki leen ka amal seen mbokkum taalibe seenu donga Daawda Jaañ ci jàngale Misbaahu Saalik di ko amal alxames ju nekk ak aljuba ju nekk tey jii di aljuma tombeek suñu jotaayu téeméer ak fanweer ak juróom-ñeent danga woon ci buntu ba ma am solo bu mata bàyyi xel di buntu passé ak fayli nu toll woon di jàngale ponk yi nag limaloon na la ñaari ponk tey la ñu tàbb ci bu ñetteel bi bu ñaareel bi ñu mujjoon a génn dañ la cee limaloon rek yi nga xamante ni bi dees koy jéggale su fekkente ni bii dañu la forcer ngir fase loola sa soxna su boobaa dañu la koy jéggal xanaa kay ban ci doon settee am na yuy settee ci biir sette woon nañ ko ci sunu jotaay benn weesu lu mel ni pes la ci biirum nekk wala biirum ruq di la pasel sa jabar ji kon boobaa danga ko war a boo ko fasee pase ma day tàbbi waaye bu doon ci pénc ma la nag su boobaa te ngay boroom bañum rus su boobaa pase ma du tàbbi waaye tamit seete woon nañ ci itam koo xamante ni bii ci wàllu dañ lay rey wala dañ rey sa njaboot su boobaa buñ ko forcé ci loolu pase ma du tàbbi waaye nag su doon sa mag la wala sa rakki papa la ba sa magi papa su boobaa su ne pase sa soxna wala ñu rey ko su boobaa boo ko fase itam pase ma day tàbbi waaye sopp nañ ci yow nga fase ko ngir fekk loolee waaye tamit waxoon nañ la ni la su fekkente ni jabar ji daa tuddoon taariq wala deme noonu nga bëggoon ko woo far juum ni ko yaa taaliq boobaa dara du ca war ndax jubluwoo ko ca waaye tamit tuddoon nañ ci itam koo xam ne danga am soxna soo tudd Sooda kii tudd Saynab yàlla dogal mu ni Sooda Saynab wuyu nga ne ko fase naa la su boobaa pase ma du tàbbi ndax jubluwoo ko moom waaye yaa ngi jublu woon Sooda kon boobaa dara du ca war ma ngi noonu kon mi ngi noonu ndax mi koy woo xëy na gisu ko su ko defee kon noonu la ñuy raataloo rek jàll ci ponkab ñetteel bi nag day wax ci passé fi mi dal moo tax ma ne asaalisu ponkum ñetteel bi al muhal mooy barab waxuta moom mooy assawju mooy soxna si ñetteelu ponk bi mooy barab mooy fi passé mi di jëm passé nag du tak ci àll bi wala ci jaww ji waaye day am ci ku mi tàbbi te kami tàbbi mooy azawju jabar rek lañu mën a passé waaye ku dul jabar nag deesu la mën a passé te mooy soxna si nga xamante ni bii jamono ji nga koy fase mi ngi ci sa buum kooku lañuy fase kooku mooy ponkab ñetteel bi moo xam soxna si ab jullit la moo xam chiite la moo xam chrétien la su boobaa na doon soxna rek loolu lañ cay sart mën naa nekk jullit mën naa bañ a nekk jullit ma ngoog waaye nag koo xamante ni bii yorut soxna su boobaa kon su ne fase naa fase moomee moom kenn du ko considéré maa ngi jégalu après day rox suñu diggante kon su ne su ma waxee diw rek fase naa sama jabar fekk yorut dara su ko waxee fase moom du tàbbi moom célibataire nga xam ne yorut ku muy fase su fekkante nag daa yor soxna nag ni du ma wax ak diw su ma waxee diw rek fase naa sama jabar kon su boobaa su waxee moom ci diggante boobee parce que moom day daal di tàbbi ndax jamono ji mu koy wax maanaam moom buum nga ndax mi ngi ci buumam ndika noonu itam ba tey mooy su ko tënkoon ci loo xam ni moomeel la goo xam ni goog dañ koy nattale mooy moomeel gu ñuy nattale ni ko yow day su ma la takkee rek fase naa la kon saa bu ko takkee rek fase ma de daal di tàbbi wala boog
mu ni su ma takkee tukulóor rek tukulóor ma takk rek fase naa kon saa bu ko takkee rek fase ma day daal di tàbbi yooyu daa mata jàpp xel kon bu fase ma tàbbee kon genn wàllu can ga lañu koy jox moom ndaw si fekkante ni dañoo waxante woon dara fekkante ni ba ni fas dañoo waxante woon dara kon su boobaa lañu waxante woon genn wàll ga lañ koy jox su fekkante ni nag daa ko defoon ni nikaaxu tawhid nga xam ne waxu woon lu mu koy jox kon su boobaa su ko wàccee kenn du ko jox dara ko waxoon tamit ni jigéen ju ma takk rek fase naa ko tënk ko fenn dañuy rek jigéen ju ma mën a takk rek fase naa ko kon su boobaa su takkee fase ma du tàbbi ndax kon day dugul ci buntu xatal isa daqat tasaa loolu qaida la qaida fiq la kon su boobaa dañ koy may ak yaatal boobaa du fase ma du tàbbi boo demee ci sara bi ni fay yu am solo wañ jox lay changer kon mi ngi noonu kon bu ñeenteelu moo ci des xam naa dama mooy avas dañ koy bàyyi ba dellu si waat incha allah su ko defee nu yam foofu di jégalu borom xam-xam yëpp tuubal leen bu baax na lañ joxante woon dañ ko leen di par ponk kon ponk ñetteel bu ma nekk noonu in uriidu illa l-islaaha mastata'tu wa ma tawfiiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh